Pastef ak seen leader Ousmane Sonko dañoo woote terrain meeting le 8 opposition bi tamit dañoo woote ndaje le 8 ñoom it ci bis boobu waaye ñun loolu taxu ñoo jóg dafa am lu ñu seetlu loo xam ne foo natt ñaawaay bi ak ñàkk teggin bi ak ñàkk worma ji rek weesu na ko ci suñu langue politique bi muy ay wax yi ñaaw yoo xam ne mënoon na ñàkk dem nañ ba ay nit tuddee ñi ay xar ñi tamit fayu tuddee ña ca des ay xaj léegi ñii di woowee ñi ay xar ñii di woowee ñi ay xaj muy ay wax yu ñaaw yoo xam ne foo natt ci ñaawaay bi rek weesu na ko te ñu koy def nee nañ ay jullit lañ nee nañ dañoo bokk ci ay kër diine nee nañ dañoo bokk ci ay famille yu baax léegi politique jaral na leen loolu seen diine tere leen ñu koy def boo waxee ñu ne la politique du diine muy waxu tappale joo xam ne des na ko leeral lan lañ bëgg a wax politique du diine mooy boo nekkee ci politique li ci gën a garaaw mooy mën nga wax lu ñaaw mën nga xastante mën nga saagante lépp lu sa xeex laaj mën nga ko def ndax lan da ngay politique du diine beneen ba ca topp mooy li ci gën a garaawati mooy dañ lay permettre sa booy politique foog nga nekk ku mën a fen mën a dige loo dul def mën a naxe mën a manipuler mën a victimiser wu mais lii nii bu dee lii mooy politique yàlla nañ yàlla musal ci façon politique bi te du dëgg ay nit yàgg nañ politique nekk ñu dëggu lépp lu ñuy wax ñu koy def ku gëstoo alaama mar taarix boo gëstoo taarix gëstu histoire di nga gis nit ñu dëggu ñoo xam ne seen politique ci dëggu ak njub ak leer lañ ko tegoon kon lan moo tax ñu bëgg ñoo gëm loolu beneen ba ca topp en tant que jullit ndax jàpp naa ñi nekk ci langue politique bi ñi ay musulman lañ ñi ay chrétien lañ te ñaari religion yëpp amu ci benn boo xam ne permettre na la boo duggee ci mbir ngir nga nekk ci di saagante di xasante di wax naka su dul noonu amul benn diine bu ko digle kon lan moo tax ñu bëgg ko daganal ci suñu langue politique bi man loolu lu ma yéem la beneen ba ca topp mooy en tant que jullit yeneen bi alayhi salaatu wasalaam yàlla moo wax ci alquran yaa ayyuhal lazina amanu laa yasxar qawmun min qawmin lii yàlla moo ñu ko tere waruñoo saagante waruñoo xasante waruñoo ŋàññante yeneen bi nee na sibaabul muslim fusuq wa qitaaluhu kufr yow jullit bi xamal ni boo jàkkaarloo képp ku jàkkaarloo ak jullit saaga ko yëgal ni faase génn nga topp loolu lan moo ko jar et puis lan moo tax ñu jàpp politique moom waxante lu ñaaw la lan moo tax ñu bëgg ñoo gëmloo bëgg a def ci suñu bopp yi ni booy politique da ngaa war a nekk koo xam ne da ngay lu tax loolu da ngay nekk nit koo xam ne daal say doo respecté sa kàddu foog nga mën a man lu waral loolu kon ñun lu ñuy incarné ak patriotisme bi ñuy woote ak yeneen yi ñuy woote ci ay valeur ay jikko yu baax anam su fekkee ñun nii la ñuy politique waxuma la sax bokk bi ñu bokk au delà de li ñu nekk ay mbokk bokk réew mi ak yooyu mais dafa am leneen lu ñu boole muy pas-pas loolu dafa ëpp solo dañ ko war a bàyyi xel mais boo seetloo at yi weesu niveau débat politique bi am na ay temps niveau bi yéegoon na tuuti débat di la woon xam-xam di génn waaye léegi ay xastante la da ngay dégg ay nit di wax mu leer ne ñii li ñuy wax façon haine gi da ngay sentir haine da ngay sentir xeq da nga xam ne ñuy waxee wuñu xam-xam lu ko fi jar lan moo ko fi jar nañ indiwaat xel yi te xam ne mën nañ politique kuy opposé wu parti au pouvoir doxal li muy doxal di teg ay idéem mais loolu kese la mais lu fi jar saagante xastante gi ñii di ŋàññi ñii di tuddee ñi ay xar ñii di tuddee ñi ay xaj lu ko fi jar nañ moytu lii dara jaru ko te bépp mbir mooy sóobu moo xam ne boo ciy sóobu sa diine da nga koy tegee ne naan damay politique ak diine ci tewuñ dara jàppal ni naroo lu jub naroo def jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullah